wala moom yoru ko. moo ko yor muy roi des arènes. bari ngeen 2 fois. waaw man ko ma seen ñaata la ñu. ah mu gagné benn ma gagné benn ñu match nul benn mu do match nul benn mu gagné ma deux ko bon kon des na troisième ma sax. yaa ngi sos koy taxaw daal. waaw loolu la ñu ñaan yàlla mu dajeeg ñun ñu fol. beneen bi ñu ngi jël ci Papa Sow Siteu bari nga Papa Sow waaye Siteu laale wu la analyse nga defal ci Papa Sow xamante ni le 6 novembre bii daanaka kenn waaw combat bu neex la xam nga man waxoon naa ko man yëpp nee naa ma dafa tënk ko moom mooy lan kon bu ma combat boo xamante ne day am coow ba pare ñëw ba ci biir jéem xam kenn laale wu kon loolu moo ma xaw a maanaam moo tax na jàmm ku wax surtout amul combat dañ lay def wax bu baax sax amoo combat dañ lay def ñoom ñaar ñëpp am combat mais si mu ne Papa Sow mag moom fi ñëw jële ci facile ndax bëri dese na ay ngal yi yaa ngi dégg Papa Sow de bu mu ne si xalal dama koy ñëw jaanu mag ndax surtout bu mën a bëri ndaanaan leer laa wax ku ci rep nag boo xoolee 1 2 troisième bi ñëw doo wàcc am na ci biir xaañ droite am na ci biir dégg nga wasalaam. mais nag nee nga combat royal nga bëgg te Ama Baldé ak Modou Lo war nañu bëre fin juillet combat royal le vainqueur nga bëgg tey bu vainqueur bi nekkoon Ama Baldé est-ce que kon di nga bëre ak moom. ci combat ban maanaam ku ci yor roi des arènes moom ma traîné la. di ko yor. ku ko ci yor moom ma traîné la. ku ko ci yor da nga koy jël. ku ko ci yor moom ma traîné la. ku ko ci yor rek moom ma traîné la. mën na traîné la. maanaam yow bu yor roi rek moom ngay bëgg. kon bu boo. comme question kii laay wuyoo. waaw moo tax ñëwaguma ci yow. moo tax ma ne kon écarté woo Ama Baldé. ah kon écarté woo Ama Baldé. ndax écart ba ma Ama Baldé. waaw. dañoo am kilifa. waaw. kilifa suñu kilifa la. waaw. moom bu demee ba ne d'accord na. waaw. da jàpp ne à tout moment. waaw. pare naa. moom bu paree rek pare nga. Zil ba bu pare rek pare naa. Zil rek moo yor caabi. ah. moo yor caabi. moo yor caabi mais man Ama pare naa pour bëre ak moom. yow Ama mais Zil moom mooy buntu. dëgg la. Zil ne pare naa jàppal na man pare naa. incha allah. xanaa Zil ne parewu parewu ma. waaw en tant que Zil ne parewu ma parce que ma am kilifa. Zil suñu kilifa la. moom bu ne parewu ma. man parewu ma. Zil bu ne bërewu ñoo ak yow. bërewu maa ngi dëgg la. mais Ama lay toog moom bu ne pare na pour bëre man pare naa pour bëre. dëgg la. moom mooy mais lakk Balla Gaye 2 jëm combat ak Boy Niang 2 combat boobu nan nga si nar a jàppale Balla Gaye 2. ci lépp. si lépp. loolu boo ko tax a dugg wax sax. waaw day mel ni nan la ko mën a expliquer comme si que ne maanaam nee na géej gi amul jën. waaw. dañ ciy tax rib. kon combat bi dañ si tax rib dañ siy miin bat. sama combat Boy Niang nu mu demee. sa combat la. ak Boy Niang. ah. xanaa gisuloo Balla Gaye. gis naa Balla. jàpp na wala jàpp ci. bu baax a baax. dañuy delloo bu mu jëm booy nga dama koy fay borom rek loolu gisal. ndax maa le ba woon. ma koy delloo fayam. da nga koy fay borom. combat bi lu la jaral ci combat boobu. loolu laa koy fay rek. lu la jaral combat bu ko neexee. si bu ko neexee. bu neexee kan Balla. bu ko neexee bu ko naqee yëpp. da koy fay borom. da koy fay borom. jërëjëf Lac. kontaan naa ci yéen. kontaan nañ ci yow.